ma wax ci tuuti Seydina Ababacar bun Seydina Limamou Lahi xudwatina moo jara way baal jana Limamou sol na koy ngeneel seetal ba mu ko ne jàngal ma leetarita na waxal ca kaw ba mbir ma yéeme na Baay Seydina mbayang kanaan Limamou man kat jaaxle na ndax musuma firi xanaa Allahu mooy faatixuna Limamou Lahi naan ka yow ndax man nga wax baat ji ca kaw naan kan waaw kay wax ca kaw ñiin di firi liye mu na Limamou jàngal ka yeneen leetar ba am bis ndaw leneen ñëw indi leetar ca ñiin fekk mbooloo ma dajana ñin jox ka leetar ba tanaan ka jàngal lépp Seydina mbay jàngal leetar ba banaan defaraat fi dey jaadu na Baay Laay jox ka leetar ba tanaan jàngal lépp Seydina mbay jàngal leetar ba banaan defaraat fi dey jaadu na njinaali mi ndax xam ngeen kii fu mu jànge gaaña naan musunu ko yëg njindi leen tey ngeen ko xam fi xawli na Baay Laay ni li mi ndax xam ngeen kii fu mu jànge gaaña naan musunu ko yëg njindi leen tey ngeen koy xam fi xawli na Baay Laay ni ma mbay ku la jàngal neel sama baaya ma jàngal ku laaj sa baay ku ka jàngal neel yàlla mi xaalixuna Baay Laay ni ma mbay ku la jàngal neel sama baaya ma jàngal ku laaj sa baay ku ka jàngal neel yàlla mi xaalixuna Limamou Lahi mi musul dal ba ak si naka jàngal njiin kay ku ka jàngal dadul nit waaye jàngana ginnaaw galay doora laxas di jàngi Seydi Mbay du maas wal faqiiru bul xiyaas am na yi ngeneel ba yéeme na gëmoolu leen imaamana te woolu Seydi roowna Ibnu Limamou Lahi ndax yàlla fay nu aljana